sëriñ assalaamu aleykum. maa ngi lay nuyu si di la ziyaara man ak sama rakk bopp sama xarit sama soppe sëriñ Cheikh Omar Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha sa rakk sa xarit ñu ànd ak sa njabootu bopp yépp dellu siwaat fii ci sa kanam nuyu bokk yi ñu fi fekk yépp may nuyu sama mbokki bopp yii di sama mbokki bidaan yii di sama mbokki xasan yii nuyu nag sama njabootu bopp di almustarshidin wal mustarshidaat sëriñ bi li ma yéem atam la sa baay waxoon ba mu ñëwee ca gàmmu Tiwaawan ca jàkka ja dafa wax ñaari baat sëqat ni ñépp a soj ma soj waaye man itam si ñépp a soj ma soj si dañu waxoon ni sunu ñëwee tey duñu wax wallahi tallaahi te xam naa li ci waat dañu waxoon ni dañuy ñëw toog fi parce que amatuñu droit ngay nekk fenn ñu yëg ko waxuma course bi nii rek de dama ni fenn ngay nekk fenn ñun say rakku bopp say soppe say xarit say njaboot nga nekk fenn ñu absenté ko kooku amatuñu droit wallahi alazim loolu moo tax ñu ni woon nañu ñëw rek wéttali la toog ci sa wet ba nga yëg ni say soppee ngi toog ci sa wet mais tey benn kàddu indiwuñu woon waaye wolof moo miinu loolu lu tax waxul noppi na baadu nangam dawloo ko bàkkaar moo tax heure bu ñu ñëwee boo ñu joxee rek ñu yëkkati waaye amuñu fi benn kàddu nit du weddi boppam sa kàddu mooy sunu kàddu mooy sa kàddu ku dagg sa yaram ñoo ciy nàcc ku dagg sunu yaram yow yaa ciy nàcc sama waxu bitim réew sama waxu néeg sama waxu mbedd sama waxu ci sa kanam benn kàddu rekk la du soppeeku mukk ma gis la walla ma bañ laa gis toppewuñ la sa jëmm wallahi toppewuñ la sa jëmm sa mbaax lañ la toppe gis nga ni nga baree fulla ci sa bopp dang ñoo maas wallahi alazim sëriñ bi dañu lay ñaanal yàlla gis nga lii ma sol dama dem Italie sa njabootu bopp seet si ma fekk ma ca Brescia ni ma li ngay sol ca course ba ñun ñoo la koy xottil nga ñaw ko boo demee ca suñu kanamu sang nga sol ko gaa yi sol naa ko maa ngi nii waaw sëriñ bi waaye ñi ngi lay yëgal ni bépp njaboot boo dajeel muy sunu njaboot jege la mi ngi ñuy teral mi ngi ñuy bàyyi xel te lépp yow yaa tax si nag ñu lay wax ni amuñu ñaari kàddu waxu dem majdi axiiran wa majdi awwalun sharau wa shamsu raata duha ka shamsi fi tafal jantu njolloor jantu tàkkusaan jantu yoor yoor jant rek la jant bay tàngal mooy jant bi seddal sëriñ Cheikh Omar mii lañu àndal ñëw wax la ni la say rakk a ngi nii say xarit a ngi nii say soppee ngi nii say njaboot a ngi nii engagement ya woon démb moom la ñuy jëlaat soo ñu bëggee bëgg nañ la soo ñu bëggul bëgg nañ la soo ñu jëlee jël nañ la soo ñu jëlul jël nañ la ñun ñoo la bëggal sunu bopp wut si la sunu yoon nekkul ci li ci des li waxkat ba waxoon ni jël nañ la jàpp nañ la tippoo nañ la ku am leneen jëlal ñu nit leneen fi nu dafay forox yow la ñu am ñi ngi lay wax ni bul ñu gëj a gis mukk ba defa ni changé nañu
duñu changer mukk ci kàttanu yàlla. kon si duñu guddal dañoo ñëw rek pour wax la ni la depuis barki démb ba léegi dañoo manqué woon connexion ñu bëgg nag nga branché ñu ci wifi bi nga yor waaw si dimbale ñu rek connecté waale ñu ñun ñëpp waaw parce que réew mi soxla nga connecté ñu waaw defal ñu partage de wifi waaw defal ñu partage de wifi waaw te wóor na ma ni wallahi alazim loo ñaan mu nangu barki Seydi Hadj Malick gis nga gaañu bu leen werante bu leen sikki sàkk bu leen am jaaxle gis nga fii ku yàlla na mu la faj sa aajo doo toog ci tant bii wallahi alazim billaahi lu ma gëm laay wax waaw si lu ma gëm wallahi alazim waaw si lu ma gëm laay wax si maa ngi lay ziyaara li ma jaaxal nag na nga fexe ba sama baat bi su ma delloo ca daayira yi na continuer parce que Témbali dafa bañ ma ñëw ba fii mu nangu na continuer nag jërëjëf si Malick sëñ bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dama gàgg ndax bu sëriñ Habib xasee ba jël kàddu teg kàddu ci kawam dana ma diis ndax la tarfu aswaatukum fawqa sawti nabi waaye si dañ lay nuyu di la ziyaar di la baalu xaq te di la ñaanal yàlla dafa am benn baat boo wax léegi ni am na loo xam ne bu la ci yàlla boole bul déglooti leneen nit dafay toog ci jàkka ja ilimaan di julli mu di ko jottali ba mu génnee bay taal otoom am ku ko dab daldi fëgg vitre bi mu ubbi mu ne ko waaye yow jottali gi nga doon jottali ci biir jàkk ji foo ko teg mu ne ko sëñ bi te nga ma bàyyi ñee toog ne julleeguñu te man dama julli ba pare boo amee koy waar dama fekk ña julleegul nga waar leen waaye man mii nga xam ne dama julli ba pare ak lu ma ko mënti defee nag ma ñaanal yàlla tey ak ñaanal ma sax ci fa dhakkir in nafaati dhikra te yazakkaru man yaxsha si ñoo ngeeg yow tey ba ëllëg dañ lay ñaanal yàlla loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko ëpp ñun suñu tiitar nga te am na loo xam ni bu nit ñëwee fekk ci magam li nga war a def mooy ñaanal ko yàlla waxoon naa fi atam ni leen li mag ñi liggéey ci Sénégal liggéey nañ ko ba pare wax naa leen ni boo demee kër Sëriñ Moustapha bi ñu la tuddee ñu dippee la ko boo fa demee di nga fa fekk Habib di nga fa fekk Cheikh Tidiane di nga fa fekk Mansour di nga fa fekk Abdou boo demee kër Sëñ Abdou di nga fa fekk Moustapha di nga fa fekk Cheikh Tidiane di nga fa fekk Mansour di nga fa fekk Habib macha allah boo demee kër Sëñ Mansour noonu di nga fa fekk Sëñ Habib di nga fa fekk Sëñ Moustapha di nga fa fekk Sëriñ Cheikh di nga fa fekk Sëriñ Abdou kon loolu ku ci kontaanul ba yàlla dogal ñu ñëw fii tey toog ci sa kanam wax dëgg yàlla dañ lay bàyyeek yàlla yàlla dolli la sutura yàlla dolli la jàppale sa njabootu bopp ji ñu baax a baax lañu bi at mi di door dafa am benn film bu ñu defoon ci Sëriñ Mansour Sy borom daara ji muy sa mbokk mi sëñ Moussa Gueye liggéey na ci lu bare macha allah voyage dans l'univers d'un intellectuel engagé Sëriñ Mansour Sy borom daara ji ñuy def lancement bi fële ca musée des civilisations waaye délégation ba nga fa yebal
wax dëgg yàlla sedd na suñu xol ànd kook suñu doomu bàjjan Khalifa Sarr waxuma la délégation bi waaye aïma yi nga ko booleel ñu ñëw fa rek kenn mësul gis lu ñu mel ñu pare ci Khalifa Sarr mii ñëw fekk ma fële ci Abdou Associé ni ma sëriñ bi kat démb dafa xatoon waaye lii waa daayira bi ñoo ko dajale dimbalee la ko ci mbir mbii nga xam ni moom nga sóobu woon wax dëgg yàlla si dañ ni woon bu ñu ñëwee ba fii donte le loolu rek la ñuy wax ci sa kanam seedeel la ko ci sa njabootu bopp kontaan nañu ci ñoom kontaan bu amul ab ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax ñoom tamit yàlla doon leen sutura si yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla sagal yàlla na la yàlla yàggal ci kanamu njaboot yàlla na la yàlla defal lii nga liggéey ci Sénégal wax naa sénégalais bu nekk war na bis bu taxaw ubbi télé ba ñëpp gis ko mu ni Serigne Moustapha Sy jërëjëf ñun ñëpp ñoom la koy wax ak jusitum xayran wa kufitum charran wa ma laqaytum ma baqaytum durran di ziar bu baax sama sëriñ sëñ Habib di ko ñaanal yàlla moom itam ci lépp loo xam ni mi ngi koy dugg yàlla may ko ci ndam defal ñu ko ñun ñëpp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lu mënul woon ñàkk la si jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala